nuyu di leen jaajëfal saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen site bii di RTV Dakar tey nag ñu dikkaloon leen ci mbirum waa ji dolli ci kaddu yu ñaaw yi sos yi kaddu yi nga xamante ni si dara lu ci dëgg yi nga xam ne yëkkati na ko ci ay tuuma teg ko ci ndoddal ñii di waa PUR ak seen kilifa gi di Serigne Moustapha Sy si ay tuuma yoo xam ni tegu ko fenn ñu déglu vidéo bi te ñëwaat. xamante ni war ngaa mën a waxtaan ñaari candidat présidentiel pour intérêt réew mi mais pas intérêt personnel. waxtaanu Issa Sall ak Macky Sall gis nañ fa mujjee. ministre conseil économique xam nga Macky Sall suñu waxtaan gis nañ fa muy conseil économique. xam nga loo xamante ni da nga ko bëgg maa il faut nga ku dem complet. gis nga Issa Sall moo lay dem. waaw ah bon présidentiel xam nga ne parti bi mu bokk jàppale wu ko woon. yoo xam nga loolu. te parti bi mu bokk am na lu amoon ci njiitu parti bi. loo xamante ne avance la woon di xaar deuxième avance bi. deuxième avance bi ñu ko waree joxe nag sa waay dafa toog ñu def téléphone ko def ko mel ni bu ko laaj deuxième avance am Issa xam doon ni kon sama patron mooy du bàyyi ma def lii. jërë ngeen jëf mbokki internet RTV Dakar ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am kontaante saa su ne ci teewlu bi ngeen di teewlu seen chaîne bi di RTV Dakar la chaîne de référence di jaajëfal ñëpp di la wax ni rek yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi nga abonné bës cloche notification bi ngir ngay di jot suñuy vidéo saa su ne di jaajëfal ñëpp. tey nag suñu jàngat dañ koy jëmale ci benn vidéo bu gàtt rek boo xamante ne si gis nañ ko mu ngi circulé di Cheikh Abdou Bara Dolly ci benn émission boo xamante ne si mi ngi doon daw Walfadjri émission bi nag day faral di daw par weeru koor ñu gis ni dañ ko fi invité woon daaw mu tuumaal kilifa gii di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ak waa PUR mu wax ni dafa am loo xam ne dañ ko jot mu jógee ci état bi moo tax Issa Sall dem démb nag ñu seetaan ko ci émission bi ñu invité waat ko ci émission bi ñu seetaan ko lii la wax. fi may tàmbalee rek mooy heure bi daaw aussi doo nekkoon ci weeru koor yaakaar naa Modou bi tey daf ma am ci benn question politique bu xam ne si duggoon mu concerné woon la famille Moustapha Sy Diène mooy Serigne Moustapha Sy nga laajoon si digg entre Moustapha Sy Serigne Moustapha Sy ak Issa Sall. bi ma si tontu nag fekk jëloon naa information war na ni Serigne Moustapha man tudduma sa trop mais dégg naa ni dafa am lu ñu jotoon moo tax Issa dem. bon depuis daaw ba léegi nag dëgg yàlla mu am ay coow yu fi am yoo xamante ne ci famille bi entre man ak ñoom te wax la joo xam ne bu ñu koy wax amuñu intention pour gaañ kenn. kon bu ñu ñëwaatee ba fi ñu ko waxee woon dañuy njëkk a jox mooy jéggalu Serigne Moustapha ci kàddu yooyu. jéggalu njabootam aussi te xam ne ñun Serigne Moustapha suñu mag la. ndax ñoo bokk menn maam. te diggante Touba ak Tivaouane lu fa ñagas waru fi am. kon comme fi leen ko waxee woon rek te loolu am na fi ba léegi nii ndax bi ma nekk Addis Abeba rek si leen ma woo jamono yooyu. mu wàcc aéroport bi war a dem Màkka si leen ma woo wax ma problème yi ba léegi nii yooyu amoon fi. kon waxoon naa ko ñu ko dinaa jël engagement comme man fi nga xamante ni fi laa ko waxee woon. te neexu ko ma taxaw jéggalu publiquement wala ni loolu am maa ngi koy jéggalu Serigne Moustapha ak famille. voilà defe naa ñoo déggandoo extrait boobu vidéo bi am na solo. ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax as gor soo juumee nga toog nangu ni damaa juum loolu duñ def lu rafetlu ko waaye ginnaaw bu ñu ko rafetloo tim ñu am ay kàddu yu ñu ci teg rek kàddu yu ñu ci teg mooy sëriñ bi lii nga éviter ko mu bañ a dalati ndax kilifa gu toll ni yow nga toog ci télévision ñu laaj la ngay wax information boo xam ne xëy na fa nga ko déggee wérut loolu day xaw a doy waar rawatina information bu mel nii bi nga xamante ni dafa xaw a sensible. ñu jëmale ko ci kilifa gu mel ni Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ak waa PUR loolu dafay xaw a doy waar te it politiciens yëpp wala nit yëpp waruñu roy ci lii nga wax benn mbir moomu nga dem ba xam ni fa nga ko jëlee wérut nga toogaat surtout fa nga xam ni fa nga ko waxee woon di Walfadjri nga waxaat ko fa ci at bi nga ko waxee woon dellusiwaat na nga toogaat nga ne ah man kat maa waxoon lii waaye lii taxoon ma wax ko ak lii loolu ñu ngi ko rafetlu bu baax. waaye nag ëllëgi tim boo déggatee information ci kilifa war nga koo saytu ba mu leer ba am source bu leer bu wér nga soog koo wax soo ko mënta bañ a wax nga soog koo wax parce que lii tim mën nga ko wax ci ñoo xamante ne si daluñu wala teeyuñu mu jur yeneen ak yeneen te du ko jar ndax ku nekk xam na Moustapha Sy Diène seen yar ak seen dal ak seen teey moo waral lii yëpp mu daaw ba ren nga soog a toog génnaat ne man ka li ma waxoon ay la yéewan nii la demee ak nii ak nii mais am na ci yenn détails yoo ko doon wax rek mën na jur leneen ndax ki nga koy waxal kilifa la tey yow mi koy waxit kilifa nga kon nag
nañu bàyyi xel ci yu mel ni bu baax bu ñu déggatee information bala ñu génn toog ci lu mel ni télévision nga xam ne ñëpp koy seetaan ñu saytu ko rawatina lu jëm ci kilifa goo xamante ne si tey jii ñëpp ko sopp kilifa goo xamante ne si ñëpp ko wekk ñëpp ko respecté. ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax ni rek ngeen di wéy di abonné bës cloche notification bi ngeen di jot suñuy vidéo saa su ne jërë ngeen jëf. xamante ni war ngaa mën a waxtaan ñaari candidat présidentiel pour intérêt réew mi mais pas intérêt personnel. waxtaanu Issa Sall ak Macky Sall gis nañ fa mujjee. ministre conseil économique xam nga Macky Sall suñu waxtaan gis nañ fa muy conseil économique. xam nga loo xamante ni da nga ko bëggoon maa il faut mu doon complet. gis nga Issa Sall moo lay dem. waaw ah bon présidentiel xam nga ne parti bi mu bokk jàppale wu ko woon. yoo xam nga loolu. te parti bi mu bokk am na lu amoon ci njiitu parti bi. loo xamante ne avance la woon di xaar deuxième avance bi. deuxième avance bi ñu ko waree joxe nag sa waay dafa toog ñu def téléphone ko def ko mel ni bu ko laaj deuxième avance am Issa xam loolu ni kon sama patron mooy du ñu bàyyi ma def lii. dëgg la fi may tàmbalee rek mooy heure bi daaw aussi dama nekkoon ci weeru koor yaakaar naa Modou bi tey daf ma am ci benn question politique bu xam ne si duggoon mu concerné woon la famille Moustapha Sy Diène mooy Serigne Moustapha Sy nga laajoon si digg entre Moustapha Sy Serigne Moustapha Sy ak Issa Sall. bi ma si tontu nag fekk jëloon naa information war na ni Serigne Moustapha man tudduma sa trop mais dégg naa ni dafa am lu ñu jotoon moo tax Issa dem. bon depuis daaw ba léegi nag dëgg yàlla mu am ay coow yu fi am yoo xamante ne ci famille bi entre man ak ñoom te wax la joo xam ne bu ñu koy wax amuñu intention pour gaañ kenn. kon bu ñu ñëwaatee ba fi ñu ko waxee woon dañuy jëkk a jox mooy. jéggalu Serigne Moustapha ci kàddu yooyu. jéggalu njabootam aussi te xam ne ñun Serigne Moustapha suñu mag la. ndax ñoo bokk menn maam. te diggante Touba ak Tivaouane lu fa ñagas waru fi am. kon comme fi leen ko waxee woon rek te loolu am na fi ba léegi nii ndax bi ma nekk Addis Abeba rek si leen ma woo jamono yooyu. mu wàcc aéroport bi war a dem Màkka si leen ma woo wax ma problème yi ba léegi nii yooyu amoon fi. kon waxoon naa ko ni ko dinaa jël engagement comme man fi nga xamante ni fi laa ko waxewoon. te neexu ko ma taxaw jéggalu publiquement wala ni loolu am maa ngi koy jéggalu Serigne Moustapha ak famille.